asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñu siiw seen sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen fàtte yéen a ngi seen programme fagaru na comme ni ngeen ko xamee ñu si dalal professeur Ousmane Ndiaye borom Boga Bio nekk praticien nekk fële ca diwaanu Kër Massar. Bii nag mooy deuxième partie vidéo bi ñu doon waxtaanee ci wàllum ndoxu siti waaw vidéo bu njëkk bi professeur wax nañu li nga xamante ni mooy ndoxum siti ak nan lay feeñe ci nit ki ko am pour mu mën cee jël ay matuwaay tey nag dañuy ñëw professeur ci prévention maanaam ñi nga xamante ni bëgguñu daal am ndoxum siti wala bëgguñu seen ndoxum siti débordé ba di lay jafe-jafe buñ jógee ci loolu ñu ñëw tam ñu ko am ba pare ak nag saafara yi nga xam ne am na ci pour mën ko faj comme professeur ñu ngi lay ziar. salaamaaleykum wa rahmatullah sëriñ Pape ñu ngi lay nuyu di la ziar di nuyu mbokku internet yëpp. di nuyu mbokku ñi nga xamante ni ñu ngi suivre yëpp ñu nekk ci biir réew ak bitim réew. rawatina waa Saalum ak waa Gambie. Kédougou fépp daal maanaam ci réew mi ñu ngi leen di nuyu. di nuyu sunu mbokku jàng yi tamit waa sunu mbokku chrétien ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar ñun ñëpp ñoo bokk réew. keroog rek maa ngi koy xam ne benn papa mu woo ni ma waa jàng bi ñu ngi lay ñaanal loolu nag day na sant pour wane ne rek Sénégal ñun ñëpp ko ñoo ko bokk benn lañ. objectif bi rek dañuy tax a jóg mooy defar bu baax a baax macha allah. Pape ni ma koy waxee rek ndoxu siti toujours feebar la boo xam dafa doy waar. léegi nag dañuy ñëw ci prévention yi ñi nga xamante ni moom ki nga xamante ni am na ko nan la war a mën a dundee wala yan lekk la war a bàyyi comme ni ñu koy la faral di waxee wala nan la war a def. donc premièrement mooy ki nga xam ne am na ndoxu siti wala ki nga xam ni bëggul ndoxu siti am évoluer wala ki nga xam ne am na ndoxu siti mi ngi koy faj en même temps li muy def mooy premièrement na bàyyi les produits halieutiques ni ñu ko waxee. produits yi nga xamante ni ci géej gi lañ nekk en général. su ko mënta bàyyi it na ko wàññi. waaw comme que bàyyi moom man du ma koy faral di wax. dafa jafe parce que ñu bëri waa dafa jaxe waaye nañ koy wàññi. nañ wàññi luy jóge ci géej. waaw kay maanaam jën ak ay crevettes ak yu demee noonu waaw nañ koy wàññi. bu baax ku ko mën nag bàyyi tamit moo gën. mais tamit xam nga bàyyi moom dafa xaw a doy waar. waaw léegi bu ko defee li mag ñi di wax rek góor ga demoon ci médecin bi tere ko yàpp. tere ko jën tere ko ataaya tere ko café ni ko bàyyil nangam bàyyil café bàyyil ataaya bàyyil wax ko yu bëri. mun ko góor gi di ko pare góor gi di ko pare nga mun ko wax bu ko yow mi laay baax. Vraiment xam yoo xam ne ku la ko bàyyi loolu finalement est-ce que di nga dund. waaw quand même mun ko wax ba pare mun ko pare nga mun ko wax bu ko yow mi laay baax. donc bu ko defee nag waaw moo tax bàyyi loolu am na ñoo xamante ni mënoo leen a bàyyi loolu kii mais daal. buñ ko mën a bàyyi c'est mieux buñ ko mënul it ñu wàññi ko bu baax a baax. waaw donc bu ko defee lu mel ni jën surtout jën ñi ñuy wax jën yu ñuul yi. surtout jën yooyu moom c'est confirmé que ni day yokk ndoxu siti. donc jën yooyu moom nañ koy bàyyi bu baax daal. yabooy ci la bokk. waaw yabooy ci la bokk. ak jën bi ñuy def thon. waaw surtout jën yooyu moom nañ koy éviter bu baax. bon gerte kemb defoon nañ ci émission ci fan yi passé moom it bokk na ci li nga xamante ni day yokk ndoxu siti. wala baaxu ci daal gerte bu ñorul bi. bu fekkee gerte kem bu ñorul ñi nga xam ne am na ndoxu siti buñ ko mënee bàyyi wala ñu wàññi ko bu baax a baax mooy gën. li nga xamante ni ci wàllu meew la jóge wala soow piir surtout wala meew aussi buñ ko mënee wàññi wala ñu bàyyi ko aussi mooy gën ci ñi nga xam ne am na ndoxu siti wala ñi nga xamante ni dañuy am ndoxu siti di ko traité donc traitement yi boo koy def nga bàyyi waale yooyu donc yàpp la viande rouge yàpp bu bees surtout. wataboor. waaw wataboor lañ koy wax. waaw surtout yàpp bu bees loolu am na ñoo xam ne sax déjà dañ ko allergie ñoom. donc buñ ko mënee wàññi tamit wala ñu bàyyi ko baax na ci nga xam ne dañuy amee ndoxu siti. surtout nag c'est confirmé yàpp bëy. joxe yàpp bëy aussi baaxul moom ci benn yoon ci siti. ci ndoxu siti. donc foofu bu ñu nee yàpp bëy dañuy profité waxaale soowu bëy wala yu demee noonu. donte wax nañ soow. mais surtout soowu bëy ak meewu bëy yooyu. moom baaxul ci ñi nga xam ne am nañ ndoxu siti. donc yooyu daal bokk na ci yi nga xamante ni en général ñi amee ndoxu siti war nañ ko mën a bàyyi wala ñu moytu ko daal. waaw wala ñu wàññi ko bu baax a baax. ci wàllu lekk. xam naa ñu def précision foofu rek. comme li nga ne ñi am ndoxu siti tey fan ñu wàññi yooyu. loolu nag taxul nekkul ni comme ki nga amul ndoxum siti nekkul buy lekk loolu da koy jox. waaw mais ki ko am di ko traité. yii nii mën na yeexal traitement. waaw moo tax nga wax recommandé. effectivement wàññi ko la mu bàyyi. waaw maanaam ki ko am. di faju
munoo bëgg leen di faju ba pare bëgg la koy yokk feebar bi nga di ko def doo ci génn résultat du am mais c'est-à-dire temps bi ngay faju yii moom da nga ko war a bàyyi wala nga wàññi ko bu baax a baax donc pour mën a am résultat ci li ngay faju waaw noonu lay demee quoi mais nag boo koy faju lii bëgg a lekk lii ba koo jël du ma ne di nga am résultat mais day yéex waaw noonu lay demee quoi d'accord loolu leer na léegi nag loolu mooy li nga xam ne moo jëm ci wàllum prévention waaw léegi nag ñu ñëw ci solution yi xam naa nag solution yi moom dañ koy ubbee garab gi ngay jaay parce que sinon am na yoo xam ne xam nga vidéo duñ ko topp ba mu jeex boo ñëwee ci tegtal yi ngay joxe ba pare mujjee garab gi nga xam ne yow am nga ko di ko jaay ñu bëri mën na am lu ñu yegg ci fin vidéo bi duñ ci jot nga njëkkee garab gi ngay jaay pare leeral ko dinañ def image bi ñuy si wet gi nga leeral ko pare ñu soog a ñëw nag après yeneen yi ngay joxe koo xam ne bëgg na la mu tëli boppam effectivement waaw Pape comme ni nga ko waxee am nañ ci garab boo xam ne efficace na moom franchement parce que damay faral di wax ni sama garab yi moom am na garab yoo xam ne moom wóolu naa leen bu baax a baax te yëpp laa wóolu sax parce que maa leen di defar mais garabu siti hémorroïde hépatite estomac yi garab moom macha allah daal yàgg nga ci amay résultats 100% sax presque wala 90%. surtout siti bi moom da ci def ay résultats yu doy waar yoo xam ne su ma ñimee woon sax dëgg-dëgg dama naan képp ku may faj dama lay faj siti ba pare doog lay faj beneen feebar moo lay faj maanaam dama lay jox garab siti bi ba pare doog lay faj beneen ndax efficacité résultats yi muy def macha allah même diabète bi démb jot naa ci témoignage bu am solo waaw na maire boo xam ne jël na ko ci yow def dëgg waaw jabet bi ak jabet kontaan moom nee na moo wér na pare moom waaw non jabet bi moom Pape jabet bi waaw damay faral di wax démb maa ngi ko sama benn patient ma ne ko bi may def émission fii Pape ñuy def émission maanaam jabet dina wér waaw xawoon naa cee wéet ndax Sénégal gëmuñu ko woon ñu bëri traitement lañ ciy jàpp waaw mais léegi def naa liñ ci am ci résultat yi def naa yow yi envoyé naa la vocal yu bëri démb rek moo ci mujj bu matul 100 vocal dafa naa ni jege na ko yoo xamante ni ñëpp wér nañ ci jabet donc am résultat yi man daf ma ëpp sax doole léegi donc donte nag foog ñu xam ne ñëpp mënuñoo wér waaw ci loxo yàlla nekk da ngay faj rek waaw parce que am na ñuy respecté garab mais am na ñoo xam ne wóor na mën ni respecté wuñ garab parce que démb rek am na benn patient boo xam ne bi mu jëlee garab léegi li ëpp na 3 mois te na ma jeexagul xam nga kooku wóor na naanu ko normal waaw c'est vrai normal yooyu nag gaa yooyu mooy indi problème waaw yooyu mooy indi problème tane bàyyi moom dafa yomb Sénégal waaw tane rek bàyyi waaw di jël garab tane santi ne tane naa rek bàyyi waaw nga dem quelque temps affaire bi ñëwaat waaw Sénégal moom ñoo mënta faju daal mais nag yàlla baax na donc garabu siti bi daal Pape comme ni ñu waxee dañ koy jaay am na boo xam ne bu fekkee siti bi day génn tànk yi di am ay xar-xar wala mu am ay heure am na pommade bu ñu ciy boole donc am na garab bu ñuy naan ñu ngi koy joxee 30 000 am na pommade bu ñuy boo ci diw ñu ngi ko joxee 10 000 exemple noonu lay demee waaw bu gën a leer la sachet bi moo nekk noonu gars yi ñu ngi koy gis ñi à côté waaw damay conseillé nag képp koo xam da ngaa am ndoxum siti nga jokkoo ak professeur jël garabam ngooku loolu laay conseillé nii léegi nag koo xam nag bu koo def loolu léegi nag kooku lan nga koy conseillé yan gàncax yu sax ci réew ñu mën a utiliser d'accord léegi nag bu defee ñu ñëw ci gàncax yi nga xamante ni day faj waaw xam nga ñun dañuy labirante rek labirante moo tax ñuy def lii pour nit ñi mën a jariñu am na garab bu ñuy wax dànq day faj siti baax na loolu ci siti mais toujours dama koy jàngale que ni man moom sumay garab dànq bokku ci waaw parce que dànq day génnee siti waaw tam ñoom bu duñ bëgg faj bi duñ bëgg mu génn waaw dañuy bëgg a wér te du génne benn si waaw léegi nag damay leeral nit ñi rek pour koo xam ne bëgg nga mu génn ba maanaam dànq boo ko dee naan day génn ci biti mën na nekk sous forme de heure waaw ay heure ak yooyu waaw yu bëri nag tradipraticiens yi Sénégal gi yëpp ak mag ñi ñëpp siti moom ñu ci ëpp dànq lañ koy faje mais nag comme ñun nag bokkuñu ak ñoom ñun dañoo def ay recherche ba xam ne garab gi lii mooy lii te jamono moo toll foo xam ne am na ñoo xam ne bëgguñu di naan garab muy génn donc di leen gêner donc ñooñu bu ko defee day kii garab yooyu ñun dañ koy éliminer beneen bi tamit mbooy Pape am na ñoo xam dañuy xeesal il faut ñu leeral ko ñuy xeesal ba xees nii te nekk ay tubaab ay sénégalais wala ay gambien xeesal ba xees yooyu noonu bu ñu dee jël garab bi il faut que heure yi génn moom loolu moom c'est normal waaw ñi nga xam ne ñoom ñoo rey seen mélanine waaw kay foofu lay demee noonu donc boo fajee parce que am naa ko mu ci doon faj jabet
riz yi génn mu commencé nangam non mais foog mu génn parce que waaw kooku moom c'est obligatoire ñuy xeesal donc loolu mooy moo wàññi doole yaramam waaw kay yaramam waaw doole ji mu amoon moo ko affaiblir ak xeesal bi kon fotom la waaw kay léegi nag garab bi tamit day liggéey garab bi day liggéey moo tax affaire yi di génn noonu c'est évident donc noonu lay demee quoi donc bu ko defee am na garab bu ñuy wax feex reenu feex boo ko amee moom it baax na ci ndoxu siti feex baax na ci dànk bi nuñ koy jëlee moom dànk bi bu la neexee nga baxal ko moom bu la neexee nga xooj ko reen bi di ko moom naan ren bi ngay jël di ko naan benn verre le matin benn verre le soir d'accord bu la neexee wala matin midi soir feex bi nag feex bi moom da nga koy xooj nga xooj doo ko jël nga koy bax xas wala reen reenu feex ngay jël xooj ko nga jël xooj ko di ko naan moom it dina baax na ci kaas suba xoos aussi garab yu xoos am na kay xoos am na baax na moom it garab bu baax la ci affaire yu jigéen ak yu demee noonu donc bu ñu ko jëlee moom it baxal ko maanaam def décoction bi bu la nga xooj ko tamit di ko naan baax na ci moom xas wala reen non xas bi baax na reen bi baax na moom xoos xasum xoos wala reenu xoos waaw boo ci am rek baax na ci baxal ko di ko naan lu garab bu ñuy wax wëtteenu bët defoon nañ ci vidéo waaw wëtteenu bët moom baax na ci ñi nga xam dañoo amee prostate comme ni ñu ko waxee mais ñi nga xam dañoo amee siti aussi day fajaale siti donc wëtteenu bët boobu aussi moom baax na moom la nga koy xooj doo ko baxal quoi doo ko xooj noonu di ko naan mais moom dafa dafa nekk garab goo xam ne boo ko xoojee dafa gaaw a yàqu parfois da ngay xooj luy yem rek waaw bu amee 2 jours rek day commencé kii donc da ngay xooj luy yem di ko naan moom it baax na ci quoi wëtteenu bët garab yu ñuy wax salaan defoon nañ ci émission defe naa wala defaguñ ci waaw salaan aussi soo ko amee baxal ko di ko naan moom da nga koy baxal car yi baax na ci kii mu tuddati siti waaw moom nag toujours ni comme ni ma koy waxee rek comme ni ñu ko waxee woon ci émission boobu boo daggee salaan bu bees doo ñëw rek baxal ko da nga koy bàyyi 1 jour wala 2 jours ba meen bi génn ba pare maanaam boo daggee caru salaan yi waaw bu dee reen bi sax garaawul moom mën nga ñëw baxal mais bu dee car yi soo ko daggee da nga koy bàyyi 1 jour wala 2 jours wala 3 bu la neexee doo koy baxal commencé di naan waaw moom yooyu daal bu ci def naa yëpp garab yi ñu fi cité yëpp yi yomb na yenn yi si bëri yi nga wax ni yëpp jaaykat dañ koy jaay salaan moom boo nekkee fu am ay tool rek moom la ñuy ñagee tool yi ñaari yomb na waaw même xorom polle baax na ci cité aussi xorom polle waaw buñ ko am di ko baxal aussi di ko naan aussi baax na ci xorom baax na ci ndoxu siti waaw garab yi mën a faj siti daal bëri na mais nag su tegtal yi bëri rek nit ñi dañuy commencé da ngay jaxasoo quoi 3 4 5 3 sax doy na ñaar 3 rek doy na waaw mais au moins ku amul bi di nga mën a am bee baax na donc bu ko defee yooyu daal ku ci jël benn boo ci jël rek yàlla mën na la defal saafara incha allah leer na macha allah incha allah leer na man nag may recommandé nag nit ñi ñu jënd bi ngay ñaar parce que tamit boo feebaree bëgg a wér nga gis koo xamante ni maanaam mi ngi lay jàngale wér-gu-yaram mais bi muy defar man personnellement man bi ngay tey jox nga ma si yaakaar naa benn yoon parce que man sama tànk da doon kii sama diggante baaraam da doon weex voilà mu ngoog te jël naa ko moo tax boobu laay conseillé ni jaar nga ci ñam nga voilà bi nga xamante ni yow yaa ngi koy jaay parce que boobu efficace da nga jël rek di utiliser quoi yow defal nga ko ba pare nit ki day jël rek te ni nga koy def rek bind ko ci paquet yëpp nit ki day jël rek utiliser traitement du soxla ngay dem di jëndi si rek jaay ko reen yi du soxla ngay dem ci àll bi ñu ay reen ak ay xob te Pape xam naa ñu bëri sax te da ngay livrer waaw da ngay livrer n'est-ce pas waaw dañ def livraison quoi voilà dañ def livraison mais li ci am solo sax garabu siti boobu moo composé Pape dafa mën a faj yeneen ak yeneen yu bëri yoo xamante ni du siti rek lay faj mais yu bëri da koy mën a fajaale te moom yàlla dimbali nañu ba ci xanaa peut-être yenn siti yu garaaw yi peut-être ngay commencé ngay xaw a muy chronique yi nga xam day dem ba am ay picc ay góom ak yu demee noonu yooyu ngay xaw a am yéex a am résultat mais yeneen yi nga xam ne ay xasan laak ay wokkutoo gi ndawaan yooyu moom benn paquet bi balay jeex sax nga commencé gis résultat moom incha allah bu neexee yàlla léegi nag li ci des nag mooy siti dafa naqaree faj c'est-à-dire que pour mu denc ci nit ki parfois dafay toll foo xam ne day jaxasoo ak deret bi léegi nag pour nga purifier ko di ko naan ba nga xamante ni nag deret yi raxas na ko ba nga xam ne dañ na ci deret yi loolu moom traitement la bu xaw a yàgg pour nit ñi respecté ko tamit waaw kay loolu traitement loolu koy jox garab yow nga insisté ci parce que da ngay insisté ba sonn mais nit ñi moom ñoo xam ne dañoo mel ni man dañoo tëggat
maanaam dañuy jël garab gi naan ko tey defe ne lëg naan nañ ko dimanche bii di ñëw moom war ko paase waaw ñu bëri fekk yow style bi peut-être am na ci yow 5 ans la mu ëpp ko nga ñëw ñu jox la garab kay war ngaa patienté naan ko benn sax ñetti weer yoo xam da ngay respecté nag programme bi waaw au moins nga xool mu koy dindi nànk-nànk parce que du garab yi tam du luxus du luxus quoi du tam ay produits chimiques waaw ay plante la ay xob loolu boo koy naan mu war laa faj day dindi feebar bi ndànk ba mu jeex tàkk nga xam ne di nga wértu doo ko yëg waaw du loo xam da nga koy naan tey mu faj la tey mu faj waaw voilà benn ba li nga wax nii loolu la benn paa wax nee na feebar ni muy duggee noonu lay génnee c'est-à-dire ndànk da ngay dégg gis nga ñi nga xamante ni dañuy faj dëgg-dëgg duñ la laaj ba xam wér nga naa la ndax yaa ngi tane waaw ñi lay jox garab dëgg-dëgg boo di ci mag ñi naa def baa yaa ngi tane nga ni waaw fekk c'est-à-dire mi ngi am amélioration ñu naan kon baax na ngay dem di tane ba wér waa jox nit garab rek naan ko ba wér nga waaw du gaawewul noonu de xam nga rek doo sànn léegi da ngay bëgg perfection mais après boo réussir nga xam ne yow mi koy bëgg sax parfait woo quoi parfait waaw kay waaw mi ngi noonu parce que doomu aadama moo matul waaw boo amee côté boo xam da nga cee mel nii nu normal di nga xool beneen côté boo xam di nga doo ci normal noonu la doomu aadama waaw dañoo mati di daal nit matul waaw yàlla yàlla defal jàmm amiin rek am solo da ngay gis ñun ñëpp ñi nekk ay sénégalais ñuy créer fi ay situation politique di tojante suñuy bopp di sàccante suñu biir ñun sénégalais yi ñuy sàccante suñu ay magasin suñu biir loolu lu gën a nekk matadi loolu ci loolu amul fenn te ñu ngi koy def waaw vraiment loolu rek loolu matadi moo doomu aadama matadi rek après am naa boo amee loo ci bëgg sànni waaw bu ko defee ñu sant ñëpp rek gërëm ñëpp di tàggoo rek ba beneen yoon asalaamaaleykum wa rahmatullah aleykum asalaam wa rahmatullah